Cheikh Bara Ndiaye borom def gis dañoo gis bërki démb maanaam kii di Guy Marius Sagna mu yëkkati ay prétexte boo xam ne que da ko bind ci publication wax loo xam ne que ci mbirum assemblée nationale la mais bi mu ko waxee ba pare jur na coow yu bari mais xaaru ab diir sax da ngaa tontu bi tamit mu juraat coow ñëpp naan li Cheikh Bara wax li Guy Marius Sagna di wax kaddu Guy Marius Sagna bi lan moo waral sa tontu ak lan moo tax nga teel a tontu tamit. waaw jërëjëf Cheikh ci laaj bi. xam naa ne bu amoon sax benn pexe bu mu mën a aw. ba bañ cee nekk di waxaat. dinaa ko def. parce que jàpp naa ne ñun ñi ciy wax ñëpp jàpp naa ne lu mën a ñàkk la sax. parce que du woon actualité. te it yaakaar naa assemblée nationale sax jamono ji amul benn xew-xew bu xaw a am actualité bu fa jëm. waaye léeg-léeg nag day jékki-jékki rek am loo xam ne day ñëw ci penc mi. faaw nag waxtaan ci tamit day war. li tax ñu wax ci tamit. dama bëgg sama bokki ñi nga xam ne dañoo bokk Pastef. ñu baal ma rek nangul ma leeral yi ma ciy indi. parce que du problème personnel ak nit. waaye dafay laaj léeg-léeg àdduna leeral. loolu rekk la parce que Guy Marius Sagna dañ koy nangul ne mi ngi ànd ak ñun. ñu bokk parti bokk coalition bokk yoon wu ñuy dox. ba bokk sax assemblée nationale ba bokk groupe parlementaire. pourtant day gis ci ñun sikk maanaam day gis suñuy njuumte. wax ko te yaakaar naa ne loolu du yàqut dara. kon ndegam Guy Marius Sagna dana gis njuumte ci ñun man koo wax te du yàq sunu ànd. yaakaar naa ñun itam ñu gis njuumte ci ay waxam wax ko yaakaar naa wërta mën a yàq dara. nañ ko jël avec philosophie rek. xam ne nii ne lii jaarut yoon te yaakaar naa loolu yàqul dara ñun itam. li mu wax mën nañ ko ne li nga wax nangam jaaru ci yoon. loolu nag yàqul dara nag ci sunu diggante ak moom. ci ni ma ko mën a waxee. parce que balaa may dem damay njëkk a wax ci gii ba noppi. parce que alquran daf ne wala taktumu sahadata. dellu ne wa man yaktumha fa innahu azimun qalbuhu. kon. gii nit la koo xam ne mën naa def ci moom seede. waaw. donte ay waxam laay weddi bu ma paree. ay waxam ngay weddi waaw. waaye gii bu fekkonte ne problème personnel. bu mu am ak nit yaakaaruma ne gii am na ko ak kenn. parce que du nit ku violent wala ku réew. wala kuy yàqal nit ci làmmiñam wala ci ay loxoom. parce que tamit damay bañ rek buñ dee wax ñu yaakaar ne nit ñi dañoo fàtte kan mooy Guy Marius Sagna ñun xam nañ ko bu baax. parce que gis nañ journal yëpp def ko à la une daal wéyal ko wàcc. d'accord xam nañ ko bu baax ñun. gii nit la koo xam ne. yaakaar na njàmbaaram moo ko boole ci dëkk bi. ak fitam. ak fa mu jógee ni mu soree. yàgg a xeex ànd ak Ousmane Sonko féete ko fu bari féete ko fu ne. ñu xam ko ci combat yu baree bari. am na bis bu métti sax mu def ni Sonko macha allah nekk suñu député. bu nekkee suñu député di doxal. yaakaar naa ne kon lu mën a xew rek ñun nangul nañ ko li mu doon respecté nañ ko respecté bu wér tamit ba noppi am ci moom amour. loolu yàlla xam na ko. moom Guy Marius Sagna ci boppam xam na ne. xam naa ne li ëpp ci député yi de nit ñu ñëpp a ko respecté ñëpp am ci moom amour. te yaakaar naa Ousmane Sonko mi ñu jiite tamit am na ci moom respect bu bari am na ci moom amour. loolu nag yàqul mu def benn démarche. démarche bi laaj ñu teggi ko wala ñu def ci suñuy njàngat def ci suñuy critique ñu def ko. def ko waaw. kon dama bëgg a wax ne rek
gii moom. du dañoo noonoo ak moom wala dañoo am ak moom benn jafe-jafe pour di wax. déedéet. mais li ma gisee lu manqué di wax. lu baax li mi ngi wax. waaw xaaral rek. Cheikh dafa am foo xam ne bu fa nit tollee da koy déglu. mu développé. dégg parce que day nekk ay sujet polémique. d'accord léegi may ma rek foofu dégg nga. Guy Marius Sagna li indi wax ji mooy da nga ma laaj lan moo tax ma wax. lan moo tax mooy. nga toog man dama toog jékki-jékki rek dugg ci RFM defe naa dégg ñu ne wax daal ma gis ñuy yónnee ma dem ci groupe ba xool yëpp. gis na daal Guy Marius Sagna bind na li jublu ci mbind mi mooy day def bilaawam. bilan. man nag loolu moom yaakaar naa du problème. du problème Guy Marius Sagna muy def bilaawam moom lu mu liggéey. waaw. d'accord naa bu ko neexee na ko def. amuñu ci problème su ko defoon it mën nañ ci gis lu ñu neexul wala lu ñu neex ñu jàngat ko. jàngat. dégg def na ko ba pare. d'accord wax na ne man Guy Marius Sagna def naa lii def naa lii def naa lii def naa lii ba pare teg nee boppam. daa di ne nag assemblée nationale nag moom. amul rupture. assemblée nationale ña ngay séddoo yi béyee màgg. assemblée nationale ña ngay séddoo xaalis di ko tuddee suukaru koor. suukaru koor. pratique yi fa Macky Sall bàyyi woon dañu. Guy Marius Sagna moo wax loolu. mu mel ne yéen a ngi nguuru daal. waaw te pourtant bi muy wax ci boppam. la gën a nekk ruqe lu mu def ci lu baax fàttewu ko da koo andi wala lim jàpp ne baax na fàttewu ko da koo andi. comme lan. non lim jàpp ne baax na. lu mu def lépp moom. da koo jindi ne def naa lii def naa lii def naa lii ba mu doy. ragg na boppam daal. pourtant assemblée nationale bi mu naan amul rupture. def na lan moo tax waxu ci benn. parce que assemblée nationale bii mu wax ne amul rupture. mooy assemblée nationale boo xam ne bi ñu faloo. li ñu fa fekk mooy. di fay ab député. jox ko dara jox ko ci espèce dara. mooy jël enveloppe def ci xaalis ne ko lii indemnité de essence la wala nangam mooy yooyu fay la lee maanaam leneen lu ñu la war a jox ñu jaarale ko ci espèce. El Malick Ndiaye bi mu ñëwee amatul assemblée nationale te lii may wax nag 165 députés lañ. 165. ak administration kenn du ma ci dégg ne sëñ Baara waxul dëgg. ak fu mu mën a far. te as gor laa. ak foo mën a far nag. amul benn nit buy jël xaalisu espèce biir assemblée nationale loolu El Malick jëlee na ko. xaalis liquide daal amatu fa. jëlee na ko fa. amatul xaalis espèce maanaam jël liquide nii jox nit muy yóbbu amatu fa lépp lu ñu fay jox nit virement la. buñ paree day am traçabilité mu mën a dem ba ëllëgee luñ ciy contrôler ñu contrôler ko. loolu benn rupture la. ñaareelu rupture bi mooy. bu ñu masaan falu képp koo xam ne président commission nga. commission des lois. commission affaires étrangères. commission des affaires de mines. commission d'affaires de santé commission yi yëpp. chef commission bu nekk da ngay jël sa salaire ba noppi di am téeméeri junni. moo daan am. pourtant ñun ñoo gañ a assemblée nationale ñoo nekk majorité. chef commission yëpp man commission bi ma bokk Maître Tall mooy suñu président. chef commission yëpp pourtant tey di Pastef lañ bokk. El Malick dafa dagg téeméeri junni yooyu amatu fa. Guy Marius Sagna bi mu waxee bilaam mënoon naa waxaale loolu. te lu am la. lu factuel la li Ngagne Demba Touré di wax factuel la fa factuel ku bëgg demal vérifier. te loolu moom xam na ko. loolu mooy li am te gii xam na ko. président groupe parlementaire. defe naa ne am na yum daan am jàppatuma ko bëgguma cee wax di juum. dagg am na luñ ci dagg lu bari. ci rupture. président groupe parlementaire da daan am ñaari oto. waaw. dañ na. benn bi moo dañ. waaw. yaakaar naa dama am yu ma ciy bañ a wax yoo xam teewlu ma ko woon. mais ci bureau bi. bari na ay avantages yu demee ne ay defe naa dañ daan am ñaari oto xaw ma daal am na avantage yoo xam ne waa bureau bee ko daan am. lépp daanaka El Malick dindi na ko. El Malick kon mi ngi sakkanal. waaw mi ngi sakkanal bu baax. dindi na ko. léegi yii ma la wax yépp assemblée nationale fa la xewe
ci rupture bi la bokk. ci juróom-ñaari weer yi ñu fa nekk. assemblée nationale demal xool bulletin bi Macky Sall jënde oto nañ ko génnee. bi Ablaye oto yi moom naa ci ñëw daan jënde oto. da daan nekk bu ñu nee 165 oto la ñuy jënd dañuy jënd lu ëpp 200 oto. 200 daanaka ñëpp a daan am. bii yoon 165 député lañ 165 oto lañ jënd. loolu rupture. su ma ko doon topp. kenn mënu laa wax ni mu toll. beneen bi ci des mooy. assemblée nationale gi Mari Sagna xam na fa xam naa fa. waaw Abdou Lahad Seck Sadaga damm na fa ngir ascenseur bu baaxul. bu baaxul. waaw bi ñuy ñëw assemblée nationale da ngay gis bureau yoo xam ne lampe du tàkk daanaka ascenseur yi baaxoon. douze na la ko yàlla nëbb. dégg nga. environnement assemblée daanaka bu amee lenn lu ci jaar yoon mën ngaa wax ne hémicycle bi la. wala fa président bay nekk. leneen lépp dafa yàqu te pourtant ay milliards dafay dugg député yi di ko jël. tey jii may wax ak yow duusu assemblée nationale bu ñu la fa lalaloon basang nga tëdd nelaw. ndax set El Malick ga ko defar. assemblée amul ascenseur bu doxut. bureau yëpp a ngay dox man bureau bi ñu ma indi woon ne ma lii mooy sa bureau bi ma duggee xool dama ne Omar Bamba lii du ma fi nekk parce que fii lii moom muccul ayib. su ma amee lu may def damay dem bureau Cheikh Thioro. léegi nii demal nga xool amul benn bureau bu ñu réfectionné wut lépp lañ defar. man bi ma duggee keroog xool dama ne El Malick yéen waa Pastef bu ngeen waxee di ngeen defar réew mi dinaa ko gëm. parce que même pas 3 mois nii ngeen def assemblée nationale ku leen bàyyee réew di ngeen ko defar. te lii may wax nag. suñu député yépp a ngi may dégg. opposition pouvoir kenn du ko weddi. pourtant lii lépp ma nga fa. Guy Marius Sagna gis na ko yëg na ko. lim laajte. muy rapport boobu mu wax ne. depuis trimestre premier trimestre. defaruñu rapport bi ñun ñi ngi falu ñi ngi ñu installé décembre. kon janvier février mars. avril loolu mooy premier trimestre. kon benn weer lañ tardeegun benn weer lañ tardeegun bu fekkente ne tardé nañ. ci lu ñu war a defar ab. rapport. dama lay xamal ne commission des comptables. mooy ñi nga xam ne ñooy audit xaalisu assemblée nationale. ki gën a aase assemblée nationale ca administration ba. mi ngi fa liggéeyee 35 ans. moom ci lim témoin mooy. 35 ans yim nekk assemblée nationale ak tey. mi ngi doog a gis commission de audit boobu maanaam réunir def benn liggéey. muy bi El Malick Ndiaye ñëwee. macha allah te pourtant commission boobu noonu ci la Guy Marius Sagna bokk. te Guy xam na ko. ci la bokk de. ci la bokk ok. xam na ne réunir nañ ba defoon nañ ab communiqué bind ko ba def audit. bu yeexee ci ñoom commission bi la yeexee. léegi loo xam ne 35 ans la am mësta dox. ñu ñëw doxal ko. ci juróom-ñaari weer. ci juróom-ñaari weer nag ñu doxal ko nga taxaw ne loolu moo tax assemblée nationale baaxut parce que loolu vraiment man. jàpp naa ne ni mu saytoo ba def bilan wu boppam. waaw war naa mën a saytuwaale woon bilan assemblée nationale yooyu mu boole ko ci. wala bu ko mënta wax tamit mu wax fa la fa xew la am. la fa xew. su tegee mu ne assemblée nationale ñu ngay séddoo ay béye màkka. ay béye màkk. béye màkka yi. jàpp naa ne sénégalais yi mu koy wax ñoo ko gën a xam. ndax yaakaar naa ne doo dem port. waaw wala aéroport. wala Sonatel wala Sénélec. wala fenn ci état primature. présidence wala RTS wala foo mën a dem. te amul ay béye màkka yu fay ñëw. ñu tiiraas ko jox personnel bi ñu dem. màkka. loolu moom mooy li am. yaakaar naa nag booy dénoncé da ngay fekk ku tooñ réew. nga dénoncé ne lii tooñ la ci réew mi. mais mënoo loo xamante ne dafa transparence légal lew jaar fa mu war a jaar. nga taxaw te nëbbu nu ko askan wi nga taxawaat ne da nga koy yëgalaat askan wi. loolu jàpp naa ne ba tey jii tamit du doxalin woo xam ne rafetlu naa. njuumte nga ko jàppe daal. rafetluwuma ko. ci Guy bi ci des mooy suukaru koor. suukaru koor waaw. man de député laa. bi ma fa nekkee ak tey jii. waaw mësumaa jot fukki dërëm ñu ne lii suukaru koor la
sukkaru koor bi kon amul. mësuma koo jot bu fekkee moom xaalis la ci jublu. mësumaa gis xaalis boo xam ne joxe nañ ko assemblée nationale. ni lii sukkaru koor la wala ñu wiireel ñu ko suñuy compte ne sukkaru koor la wala ñu séddale ko wala fenn fuñ ko joxee lenn lu koy nuru man gisuma ko. gisuma ko man. gisoo ko gisuma ko jotuma ko. te yëguma fu mu amee. ay ñoom Thierno Alassane Sall yëpp. ma ne gisuma fu mu amee yëguma fu mu amee yëguma ko am. li ma yëg daal mooy ñëw naa assemblée nationale ñi ne ma. am na ku ñuy wax Fadel sax Fadel Touré. Fadel Touré moo ma ne am nga loo am ci kaw. lu tax ñi gëj laa gis. ma dem ca bureau ba. ñu yëkkati tàndarma jox ma. tàndarma ma ne ko yow lu tax nga téye sama tàndarma ji ba heure bi mu ne ma sa collègue député yi ñoo wax ne doo wuyu téléphone moo tax ma tàyyi laa woo. ma jël ko. loolu lu mu toll. bu fekkee tàndarma jooju la jublu ci suukaru koor. loolu de am na. tàndarma valeur bi nu mu toll bari na ci xaalis wala. 10 000 francs 10 000 francs mooy tàndarma yii di nekk ci carton yi nii. tàndarma yi boobu la. loolu moom jërul kii moom. noonu la demee. léegi nag. bu amee leneen lu mu jàpp ne suukaru koor la wax dëgg yàlla kon. léegi tabaski bi amul avance tabaski wala yooyu. non maa ngi ciy ñëw loolu moom amul. amul leneen lu ñu joxe. amul te dadaa am. da daan am. waaw na ko boole ci rupture yi. da daan am. amul. tabaski bi waa assemblée encaissé wu dara. kon muy lii ko suukaru koor gi ci laa toll. waaw da daan am. duun lool. di mati million amul. amul. tabaski ay xarit tabaski lañ daan jël di ko séddale député yi ak xaalis. amul. ren jii amul na ko boole ci rupture yi. amul moom moo ne rupture amul dama koy wax ne rek rupture am na. parce que da daan am. mais Guy Marius Sagna ay kàddam da daan dëgër de. ma ñëw rek dama ne. rupture yi ne amu fa. xarit tabaski dañ ko daan séddale jox député yi mbasee jox leen mbubb jox leen xaalis jox leen xar ñu yóbbu gratuit. da daan am. député yii laaj ko ñoom Samba Dang ak ñoom ñii. dañ ko daan fekke am na. ci jamonoy Macky Sall. maam Diop di leen ko jox. El Malick ñëw Moustapha Niass daan ko joxe. El Malick ñëw dagg ko. amul député bu jël dara da ngay dem ñu defal la avance ci sa salaire. ci sa salaire lay génn. ñu defal la avance ci sa salaire. donc kon. loolu tamit bu waxee ne loolu am na fa weddi naa ko. ba ci tëdd ca naaj wa amut. tey député yi nekkul Pastef sax xam nañ ko. amul non bu amoon xam nga ne Guy Marius Sagna du ko wax. ñeneen ñoo koy wax. ñoom Thierno Alassane député yi dañoo bari. waaw te man. boo bëggee gis sama xarit ensemble nga xam ne nooy toog mooy Abdou Karim Sall. lu ci ëpp nooy nekk. waaw Abdou Karim Sall waaw. ak ñu man xam nga assemblée daanaka bu ñu xasee ba dugg. amatul opposition ak pouvoir. ku nekk nga bokkal jikko ngay nekkal. waaw ka nga mën a wax ba asafurlaa ka ngay bokkal ay waxtaan daal ay téeméer waxtaan ak ay Assane Diop ak man ñun paa yi ñooy ànd. ay waaw ci paa yi laa nekk. léegi dégg nga noonu la demee. léegi nag loolu ñun mënuñu faa jël dara te opposition bi yëguñu ko loolu mënut a nekk. loolu mënut a nekk su fa amoon opposition bi ñoo koy njëkk a wax. balaa koo Guy Marius Sagna mën a dégg daal yoon bii moom Guy Marius Sagna non bàyyil ma ñëw. bu ma paree conclure li ngay wax. loolu amul yow kay yaa ngi dégg li ma lay wax. moom wax na ma ne loolu kay amul yow yi xoolal. waaw léegi. loolu kon da daan am. amul sukkaru koor da daan am amul. xarum tabaski da daan am amul. dégg nga bu ko loolu jàllee rapport bi mu laaj wax naa la ne la rapport bi fanweeri at ak juróom ci liñ mën a vérifier. mësta am. tey mi ngi nii di am ñoom liggéey nañ ci ba réunir ba def seen audit ba pare sax kay ba mu nekk ci taabalu président assemblée nationale. kon na wax ne loolu daan daawut am na tey rupture la. bi ci des mooy oto yi mu wax ne. oto yi waxtaanuñ ci. waaw oto yi moom question la. dama koy leeral xam nga démb wax naa ci saa yëgu ma ne. man yëguma ko. yëgoo ko yëg naa ko sax laax waaye xaw ma ci lu bari. soo gisee ma wax loolu mooy. réunion bañ ca def. ca saalu commission ba. waaw fekkewuma ko. fekkewoo ko déw ma. li ma ci xam mooy bi ñu fayee 900000. 900000. fayaat ñu 900000. waaw jékki-jékki naa gis ñu bind ñu fii ab circulaire ci ay këyit. waaw ne député yi 900000 yii ngeen di jot. 900000 yi bu leen ko jël di ko tayle ci banque bi parce que dañ koy dagg. mois bii di ñëw. jëndal leen ci ay oto. jëndal leen ci ay oto.
loolu moom xam naa ne wax dëgg yàlla gii war na koo yëg. ci li ma jàpp waaye bàyyee naa ko ba léegi bu ko neexee mën ko bañ a yëg. li ci des mooy woote nañ ab réunion boo xam ne man ci groupe WhatsApp bi laa ne. lañ ca doon wax lu ci bari maa ngi dégg commentaire yi fii ci téléphone bi soo gisee nag. démb bi ma ciy wax ma ne dama ciy mën a wax parce que président assemblée wax na ci. su ci président bi génnee officiellement ne am na. parce que booy chronique même yow boo xamee li ngay wax il faut nit ki ngay waxal nga tegal ko ba mu xam ne lii ngay wax. fii la jógee. président assemblée génn na publiquement. ne oto yi day am. kon léegi mën nañoo jàpp ne luy am la. luy am la man lii xew ci suñ fi WhatsApp bii. du ma génn ci biti di ko fi wax. dégg nga xew na lu yàgg du ma ko wax parce que mais bu demee ba ñëw ci penc mi nag. ci anam gu jaar yoon ma taxaw chronique ci. ci loolu laa ci ñëwee. kon donc gii yooyu ma wax dëgg yàlla man. personnellement dinaa ci ñëwaat ma neexee. waaw personnellement man rafetluwuma lim def. te yaakaar naa ne man mas na maa wax benn wax xëy suba gis ni ko waa APR utiliser. wax dëgg yàlla rëccu naa ko. rëccu nga ko waaw. muy bi ma waxee ci affaire Suzanne Camara. Suzanne Camara. bi ma yeewoo man ba déglu xibaar yeeg WhatsApp yeeg Facebook yi. man xam naa ne la ma ca jublu woon. contraire bi moo ma dal. mooy jël say noon nga jox leen argument. yuñ lay xeexe. ci loo xam ne mënoon naa ñàkk. waa APR am na ndawal. mënoon naa ñàkk. Guy Marius Sagna man jàpp naa ne bu yeewoo dégg à la une. dégg RFM matin RFM démb na mu ko defee ca journalu 21h. ni mu ko gërëmee. journalu 21h ba. tey nga xool plateau yi. nga gis noon yi. waaw nit ñëwee ne léegi dara baaxul assemblée parce que Guy Marius Sagna ko wax. te gii wax na fi lu ne. ñu ne waxul dëgg. waaw. waa APR. waaye tey moom nee na dara baaxul assemblée léegi loolu doy na sëkk argument. pourtant lii ma wax doo dégg benn député laa wax nag. bu appuyé li Guy Marius Sagna wax. parce que li mu wax. neexul ba neexul nag. waaye wax dëgg yàlla li mu wax moom amul. waaw. avec respect nag bu mat sëkk. loo jàpp ne moom la ci jublu wax. waaw it dafa am lu muy wut wala. man nag wax dëgg yàlla li ma njëkk a ñaawlu rek mooy Guy Marius Sagna bu demee groupe parlementaire. bu CEDEAO. moom Guy Marius Sagna moo fa dem. wala ñun suñu assemblée nationale suñu kàddu la jël dem fa. kon defe naa bilan bu mu fa def. ñun ñoo ko def. man fii ba tey lu dul moom mi ngi may dégg. nit ñëw na fii ba tey ndax man gii yow xamoo këram. man sama kër ñëpp a ko xam. jàppal ne bis bu nekk man damay recevoir ay nit ñu dul jeex ay cas yu dul jeex. gii man yëkkati naa sama téléphone ba tey ne ko diw mii problème sàngam la am maa ngi ko yebal ci yow. ay yoon ba ci koor gii jàll moo ko mujj. soxna su amoon ak problème benn banque. man damaa jàppoon ne ñun bu ñu àndee Guy Marius Sagna moo ma gën a nekk en l'aise ci question écrit yi. ak yenn dénonciation yi. man soxlawul may ñëw ci wetam di def loolu. dégg nga. man jàpp naa ne dem ci màggal. comme ni ko Cheikh Thioro yi defee ñoom Omar Bamba Diop dem ci màggal yi dem ci këri diine yi dem. ci yenn daara yi yenn mbir yi. Guy Marius Sagna mënut loolu. man mën naa ko kenn ku nekk dafa am fooy téye di ñu doxal. mais bu fekkee dañoo jël esprit man sama bilan lii la maa def lii. bu ko dugalee suñ bopp rek. yàq bi équipe la war a doon man assemblée nationale damaa dogu ci ñaar. du ma fa def lu ñuy xeebe assemblée du ma fa xëccool. ak lu mu mën a doon ku ma ko gën a bëgg jëlal. te dogu na dox ba ma ci nekkee léegi maa ngi ciy dox. ba ci kàddu gii ñuy jël sax ñun 130 députés lañ man dama koy wax gars yi toujours. ñu ne ñun 130 lañ. su ñu amee lenn su 40 personnes bindoo waaye 90 yi ci des nañ bàyyi. lu waay bëgg a wax 40 personnes bu ñu waxee kenn dana la waxaale li nga naroon a wax. mais loolu esprit. maanaam ñu partagé bu ëllëgee 40 yi wax bu ëllëgee 40 yi wax bu ëllëgee 40 yi wax mais mënuñu benn jugé ñu ne dañuy dindi mbalaanu kiir laayu Ismaïla Madior Fall maanaam 130 députés ñëpp jóg kenn ku ne naan lii loolu polémique la day am. man loolu dama ko man astaghfirullah doon laa ko gisee bokk. noonu nga ko gisee man noonu laay doxee. man vraiment bilaa man rafetluwuma nit man day wax dëgg bu ko neexee nag ci gis-gisam mu def mais gii ku baax la. man ci li ma jàpp. wax dëgg yàlla musuma lor musuma dépassé bu amee lenn lu mas a def lu ma naqari mooy wax ci télé wala wax ci dara loo xam ne anduma ci. te loolu eggul woon fu ma naan kii li mu def nangam man xam naa ne gii nit yàlla day bind nit ngeen bokk xalaat. yàlla bind nit du ngeen bokki xalaat. gis nga man fii ne lu ëpp bu dara xewee Amadou Ba bu ma waxoon. wala moom mu wax. man li ma doon bëgg a wax bu waxee day mel ne man sama xel la yor di wax dañ koy nuróole lu ëpp. Amadou Ba Pastef benn. ak nit ñu bari nag nooy nuróolee xalaat. am na ñoo xam ne da ngeen di nuróo xalaat man gii du nuróo ay xalaat ci lu bari. duñ nuróo xalaat ci lu bari mais nag
d'accord mais man daal li nga xam ne jàpp naa ne xam nga nag nit du am lu mu baax day am ay sikk. yàlla da nga mat boo jege woon Bob Marley ñu ne la lii mooy sikkam boo jege woon Nelson Mandela ñu ne la lii mooy sikkam. man gii dama jàpp ni bu ma amee benn sikk bu ma koy wala lenn lu ma koy wax rek mën naa ko bañ a tudde sikk sax. mooy nit da ngay am esprit groupe. ay nit bu la yàlla boole ñoom ngeen di ànd. te ngeen bokk ndam boo amee ndam ñoom ñëpp am ndam. boo amee gàcce ñëpp am gàcca. li ngay def mënta baax te baaxle wuñ Guy Marius Sagna mënta def lu baax assemblée nationale yóbbaale wuñu ñun. groupe parlementaire. mënta def lu bon yóbbaale wuñu. loolu il faut mu xam ko. loolu nag su amee ngir yàlla da ngay diisoo ak groupe bi parce que Guy Marius Sagna dafa tàmm moom jékki-jékki rek beru nee rek maanaam def lu ko neex kenn du ko yëg. loolu mooy kon soogul def lii. mise en accusation bi mu def Macky Sall amul benn député bu ko yëg lu dul ci fi internet bi comme ñun ñëpp te ñoo bokk groupe. bi muy def amendement Amadou Ba. ci loi bi nga xam ne suñ propre groupe parlementaire moo ko dugal. amendement bi moom bi mu koy dugal kenn yëgu. ak yeneen ak yeneen yoo xam ne am na fi ak non yooyu sax moom am na ci droit Guirassy am na droit def ci lu ko neex. man maa ngi nii seetaan naa Serigne Saliou Gueye mu wax ne am na scandale parce que nag nguur gi ñun dañoo bëri wuti scandale nag. ca dëgg-dëgg. man di gisaguma ab scandale gis naa ko mu ne am na lu am LONASE. loo xamante ne maanaam. xëy na mën naa ko ba ñu tudde scandale mais loo xam ne jaarul yoon. ay sénégalais yoo xam ne dañoo am seen entreprise ñu bëgg leen a jaay doole dindi ko jox ko ay étranger dégg ak ay mbir yu baree bari yoo xamante ne maanaam ni ko sëñ Saliou waxe lu jaarul yoon la man sëñ Saliou Gueye dama koo xam. xam ne nit ku dëggu la te combat bu mu yëkkati combat boobu en général maanaam boo ko toppee dara lay doon. bi ma ko déggee mu wax ko rek man fi mu nekk nii dama daal di sol sama dàll. déglu ci sëñ Saliou déglu ci ñu baree bari pour jéem a xam lan moo xew. gis nga bis bu ma ko toppoon ba xam ne Toussaint Manga sama xarit la ñoo bokkoon benn nekk kaso ba. mais su ma ko toppoon ba xam ne Toussaint Manga dafa def lu dul yoon. bu jaree def question écrit dama koy def. bu jaree attaqué ci médias yi dama koy def te teewul sama xarit la. sama xarit la. dama koy assumer sama nit la sama xarit la mais terewul ci liggéey bi nii. bis bu ma toppee dossier bii. ma xam ne dafa tooñ wala dafa jëm fu dul noona wala mu def lu mu mën a demee man danaa ko dénoncer yëgal ko sénégalais yi. loolu man bañuma ko. Moustapha Guirassy ku mu mën a doon Guy Marius Sagna question écrits yi mu bind yëpp ànd naa ci. li mu def assemblée lépp ànd naa ci. mais taxaw ne assemblée bii amul rupture. ta nga nekk faak say nawle. yow ci sa gis-gisu bopp yow li ngay def yow baax na tagg nga sa bopp ba doyal. ne ñii moom assemblée bi amul rupture ak waxee noo xam ne nii. am na nu mu doon demee rek yow da ngay génn fii député maanaam nit ñi dina yuuxu wala ñi lay lii. fekk wallaahi watallaahi la laa wax. alxuraanul karim Guy Marius Sagna la mu wax noonu. amu ci benn bu am. amul daal man nag dinaa ko dogal ngànt parce que dafa bind rek. amaana contexte bi muy waxee la muy wax moo ko xam. man dama ci taxawlu nag ci lii sax nag. su génnee ba wax nag mën naa am sax la mu bëgg a wax ak na mu ko bëgg a waxee moom moo koy wax. su waxee itam bu jaree tontu bu soobee yàlla li ñu ci war moom danañ ko def. mais jàppoon na amul dara lu muy wut de. non man nag wax dëgg yàlla jàpp ma loolu. man li ma jàpp yàlla dafa bind ay nit ñoo xam ne amuñ esprit groupe. man damaa gëm ne rek gii. amul esprit groupe. te football nag wax dëgg yàlla bu ñu xasee ba nuróoy mayo. paasantoo bal bi da ciy jekk. wax dëgg yàlla. waaye bu kenn bëggee jël bal bi nag dem ba ca góol ba fee bu pertee dem taxawaat. loolu du football. affaire bi nag football dong la équipe la. dañuy paasantoo bal bi. am na loo xam ne boo ko bëggee def da ngay wax ne lii laay bëgg a def bu dee lu baax la nit dana la ci jox lu gën a baax. bu dee erreur a ci nekk ñu ne la dindil erreur yi. Diomaye Faye mooy sunu président daa ami conseil. Ousmane Sonko mooy premier ministre daa ami conseil. El Malick Ndiaye daa ami conseil. ñun député yi nag yàlla mayu nuy conseil mais nan wuti conseil. waaw lii nag laa ciy wax. di affirmer waat ki ne di confirmer waat sama wax ne. man li ma xam mooy assemblée nationale lii ma fi tudd lépp. sénégalais yi. du ngeen ay dof bu dee rupture am na ci. xam ngeen. bu dee amu ci xam ngeen. El Malick Ndiaye nag. danaa ci wax benn témoignage bu ndaw rek. fu ma bëgg a ñëw foofu laa bëgg a ñëw de. waaw El Malick Ndiaye ak Guy Marius Sagna yépp dama leen di boole rek. ba ma El Malick mayee kaamin ba ma ubbi ko. ma dajeek wa saabixuuna lawaluuna minal muhaajiriina wala ansaar. lazina tabixuuna bi ihsaanim radiyallahu anhum wa radu. loola. dafa am. lu ci yàlla laaya jooju dafa jeexe ci saalika fawsun xasim. dégg nga. dafa am saalika fawsul kabir am saalika fawsul mubin am saalika fawsul xasim.
saalika fawzul aziim nag foo ko fekk. jannaatun tajrii min tahtihaa al-anhaar ñaareel day nekk ca laaya ja. laaya jooju yàlla dafa wax ne ña jiitu woon maanaam muhaajiriin yi ak ansaar yi mooy saaba ya jiitu ca ci woote bi. la yàlla jagleel wax jooju ba ne wa a'adda lahum jannaatun tajrii min tahtihaa al-anhaar. kon ñoom dañ ñoo jiitu ci Sonko. d'accord ñu daj fi liñ ci dajut Ousmane El Malick bu ñu fàtte fi mu jaar. bu ñu fàtte El Malick kim doonoon ak lim yanu woon ci Pastef. El Malick Ndiaye doxal mbir mi ba lépp xew. El Malick moomu. bu fekkee fullaam yokkut wàññikuwut. bu fekkee faydaam yokkut wàññikuwut. ak doyloom bu yokkutit wàññikuwut. El Malick moomu moo nekk président assemblée nationale. mooy El Malick mi takkoon lam bi mooy El Malick mi nekkoon fii di xeex bi. Macky Sall nar a jël suñuy bakkan mu taxaw risqué ko. musta war Sonko musta arrière mosoo leen a dégg El Malick muy wax ci ay problème yi boppam foofu dem la xool amul El Malick fu muy waxee ci jëmi boppam Sonko rek. kon nag man keroog ba ma joxee kaamil bi ma tijji ko gis ci wa saabiquuna l-awwaluuna minal muhaajiriina wal ansaar. dama ko ne yow de waroo Sonko. waroo Sonko waaw. waroo Sonko parce que laaye jii. day tagg àndandoo yonent bi salaay salaam yi dëggali. te bu laaye ji bu jeexee saalika fawzun aziim daanaka la ca topp lépp day xas naafeqi Madina yi. dégg nga kon. loolu wax la boo xam ne man boole naa ko Guy Marius Sagna boole ca Birame Souleye boole ca Amadou boole ca ñoom ñëpp ñi nga xam ne dañoo porté woon combat bi. ñu xam leen ci doylu ba jënd su gor jotee kenn jëndu leen. ba wor jotee waruñu ba daw jotee dawuñu duñ ñëw ba tey lan moo bees ba tax nit di jaay ngorom wala muy def leneen lu mu war a def. loolu encore une fois il faut ñu bañ a fàtte. li fi xewoon bërki démb. jàpp na nit ñi dañoo tiit wala dañoo soppiku. abonné leen Tektal TV abonné leen ci YouTube bi bu baax a baax jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye dégg ngeen li mu wax bu baax a baax ci Tektal TV Cheikh Bara Ndiaye léegi nag mbirum Guy Marius Sagna ak nu mu mën di demee léegi nag assemblée nationale am na ñoo xam ne que lu nu bëgg-bëgg Pastef lu nu bëgg-bëgg Ousmane Sonko lu nu bëgg-bëgg El Hadji Malick Ndiaye bu nu déggee ñuy wax ay oto 50 millions duñ ci mën a nangu faaw mu jur polémique boobu lan nga mën a teg ci table bi lu mën a gindi Sénégalais yi. réew mu ndóol bu ñu yor réew mu ndaw otoy 50 millions. loolu waaw loolu. waaw. yaay. 50 millions. maanaam oto 50 millions loolu du ma ci mën a guddal parce que temps laay bañ mu lekk ko. et puis dañuy wax ne Sonko li mu ci waxoon. waaw waaye léegi damay ñëw ci ay points yu bokkut. waaw. il faut ñu xam ne ab député du n'importe qui. ab député. damay wax ne fonction député mooy da ngaa jël président de la république takk buumam fii jox député bi. jël justice bi takk buum fii jox justice bi. jox député jox député bi. jël askan wi takk leen buum fii jox député bi. nan lañ ko defee mooy président de la république amul benn loi bu mu sañ a doxal lu dul dafa ñëw assemblée nationale ba ci leb sax bu ko bëggee def assemblée moo koy jox ndigal ne ko demal lebi. lépp ci bor banque bi muy toog ak weer yi muy fayeeku moom. ko dundale njabootam. assemblée ñooy wote jox ko ndigalul ne ko mën ngay fay weer yi. suñ ko defut moom du dox. bu tooñoon réew mi assemblée nationale rek ñoo ko sañ a jëli. kon. président mënta raw assemblée. justice bi jàppal ne juge lu mu mën a àtte rek ci ndigalul député la ko àtte. député lu fort la daal. député rek mooy jox ndigal juge ne lii ngeen di teg Sénégalais yi. ñu koy àtte woo loola nekkoon loi juge bi sañ koo àtte. juge bi sañ te àtte lu ko assemblée wu santul. askan wi député yi buñ dajaloo woon tey wax a wax ba ne tabaski moom kenn dootu ko rey Sénégal ku ko fi reyate ñu jàpp la parce que boobaa day daal di araam ndax député yee ko wate ne léegi jaaratul yoon. dégg kon. mais est-ce que député France yi dina yor oto 50 millions. li ñuy député France moo ñu dàq oto. man dama naa France seeti sama xaritu député bu nekk foofu. Bruno. ñoom danaa ci ñëw ñoom ñoo ñu gëni oto te ñoom dañuy 4 millions jëm 5 millions lañ leen di fay par weer. 4 millions waaw yéen ngeen di fayee ko ñaata yéen. de 1 million 1 million 300. 4 millions jàpp 5. la député France di fayee député France ñoom dañuy am suite. ci hôtel. waaw am bureau. am secrétaire. jàpp naa chauffeur xaw ma garde corps dañ koy am. assistance comme. waaw mooy secrétaire bi. yooyu yëpp député bi da koy am.
dégg nga ba pare dañ koy fay 5 millions. mais est-ce que dina dawal oto yi 50 millions la France danañ dawal oto yi am sécurité te méngoog ñoom te baax. non 50 millions la ma ñëw rek xam nga oto 50 millions bu ñu ko doon defaree ci réew mi mën naa gën a bañ a yomb mën naa bañ a seer ba egg foofu. oto bu ko doon Sénégal doon defar mën ngaa am bi ñuy wuti. 30 millions. parce que ci réew mi lañ koy defaree mais ñun defaruñu oto. dégg nga depuis et puis tamit yoon yi ñu yor ñun. waaw ak sori waayeeg yoon yu bon yi. oto député France mën a yor yow boo ko yoree doo ci génn. France mën ngaa jóge Nice wala nga jóge Bordeaux wala Marseille jël vol fii booy jëlee vol foo jëm oto lay yóbbu kon oto ñun ak député France mënuñoo bokkee oto. mënuñoo bokkee oto. nañu waxante dëgg rek. léegi assemblée nationale du n'importe qui loolu laa la bëggoon a leeral. bu loolu jàllee. député du n'importe qui. léegi bala ñoo xam ne député dafa war a am oto nañ njëkk a ñëw ci léegi assemblée nationale pour nga am yow 165 députés Sénégal ñaata la génne ci xaalis. ay milliards. ñaata milliards def daanaka jege na 20 milliards. pour ñu mën a taxaw ne ñii ñooy député yi. prix bu cher la Sénégal di dem génne ko organiser élection jaar fu nekk pour ñu doog a mën a wax ne kii député la. kon boo jëloon 165 députés yi nga difficile li ñu defoon ci élection yi pour ñoom ñu nekk député parce que député bu ne xanaa da nga côté Sénégal ay lu dul jeex. 500 millions boo muy tuur. muy benn ñaareel bi ci des mooy député kon da nga koo jël def ci moom ay milliards pour mu nekk député. ñu ñëw ñu ne léegi député bi léegi dafa war a am oto boo xam ne 50 millions lay jar d'accord. 50 millions. ñu ne 50 millions dafa bari ci député bi. waa léegi. lan moo tax Macky Sall ñun ñu am équipe nationale du Sénégal. équipe nationale Sénégal. ak député lan moo ëpp njariñ cim réew. laajal na la ko. dama lay laaj. ñaar boo ñàkkee équipe nationale lan la lay wàññi. da ngay reer tëddi moom. du la wàññi boo amuti député nag yow looy am. da nga am loi sa économie doo am démocratie. amul dara looy am. tey ji député yi bu ñu xëyoon budget bi jot ñu ne wote wuñ ko foo jëm. léppay Farba Ngom ñaata la ñu yoree loon ci xaalis. ba nga ko bëggee jàpp bu député yi ne woon li ñu wax doyuñu duñ ko wote nag foo koy jàppee da ngay perte. waaw da ngay perte. Moustapha Diop bu député yi ne woon duñ ko topp da ngay perte. donc kon yow député yaa ngi ne doo am 50 millions mën na laa perte loolu léegi 100 milliards. deuxièmement mooy équipe nationale au Sénégal. Sénégalais bi naan la 50 millions daa seer ci député. pourtant Coupe d'Afrique bii di ñëw doo dégg mu ne li ngeen di def ci gaynde yi dafa bari. te pourtant ñoom dañuy football it na mën naa am sax duñ gañe. mën naa am ñu gañe yàlla nañ gañe. yàlla nañ gañe. ak Pape Thiaw moom yàlla nañ gañe. yaa ngi dégg. waaye dañ naan bi ñuy dem coupe du monde defe naa 14 millions la Sénégal yóbbu 14 milliards. 14 milliards. la Sénégal def ci coupe d'Afrique coupe du monde boobu dañoo dem toog premier tour. lan la ñu wàññi léegi jox ay gaynde 14 milliards moo gën nga ne nga jël. député bi jël oto parce que boo jëndee oto yëpp 50 millions. bu dee 50 millions lay jar sax. lépp environ 1000 milliards lay jar. 8 milliards lay doon 8 milliards yi assemblée nationale dana ko jëriñoo juróomi at. at mu nekk kon ñaata lay doon. daanaka député yu oto yi at mu nekk day coûter Sénégal 1 milliard. léegi njariñ lim lay indil ëpput 1 milliard wala ëpp na ko. am na solo ëpp na ko léegi yow nga nangu ñu tabax stade 150 milliards. pour lions yi am fun liggéeyee. boobu sax 3 mois pour ñu mën a def seen liggéey pour ñu mën a def seen liggéey da nga leen tabaxal stade 160 milliards. pour basketteurs yi mën a basket da nga leen di tabaxal arena boo xam ne 66 milliards nga ciy def pour ñu mën a basket. équipe nationale basket bii démb waroon a dem Amérique. foofu naa ci ñëw pour dem entraînement ji donc waaw dama ci ñëw entraînement ji rek. waaw maanaam xeebuma ko. mais ñaata milliards la loolu ñaata millions la balaa ñoo entraînement bay jël hôtel bay dellu si waat bay waaj bay dem ci compétition boobu calculer bu loolu lépp ak seen staff bi leen topp loolu lépp ñaata la pour lan sénégalais yi accepté loolu di nekk ñu ne député assemblée nationale réew mi daa metti kon buñ dawal oto ñoom. lamb ji sax daa mel defal nañ leen de. lamb ji defaral nañ leen fu ñuy bëree. mu coûté ñaata milliards mu coûté ëpp na 30 milliards. léegi man ban pertinence nga ma mën a génneel ne. lii kon Sénégal metti na député mënta am oto 50 millions kon Coupe d'Afrique bii di ñëw Sénégal bu mu dem wala buy dem kon bu mu nañ di fexe ba bu demee dal ci ay kër. buñ jëli hôtel yu seer. waaw buñ demee bii si ñuy dugg noonu mu leen di jëli ak vol spécial bi. nañ ko dindi parce que dëkk bi dafa metti doo ko dégg. amul pertinence man vraiment ñu ne député assemblée nationale bu mu dawal oto parce que dañoo amoon assemblée nationale doo xam ne Macky Sall dama ko wax ñetti tooñ la ñu tooñ.
ñetti tooñ. dañu fekk ñu am logement boo xam ne kër président assemblée nationale moo fay dëkk. moo fay dëkk parce que yàlla tere tey président de la république bu bàyyi woon léegi président assemblée nationale moo koy remplacer kon ni ñuy def président lañ ko war a def. moom jaayut palais bi mu dëkk dem jaay palais assemblée. ah. ci Diomaye faloo. dafa jéem a dem réparer si injustice boobu Macky Sall teg assemblée. pour nangu ji. kër gi da ngaa yaakaar ne gratuitement la koy nangu. da nga ko yaakaar. mënu cee jot gratuitement bu ñëwee jël kër jàmbur koo ko yori këyit cour suprême lay dem ñi kase njaay mi ñi delloo ko këyam mënu koo nangu ci gratuite bu ñu la waxoon lan la def ba jot ca kër ga bu dee jot na ci. ay milliards lay doon. hôtel de député bii ñuy jéem a nangu da ngaa yaakaar ne gratuitement ngay ñëw teg say gendarme ne nangu naa ko. déedéet lu waa doxewul noonu de du doon gratuite. muy ñaari tooñ. réparé nañ kër assemblée nationale réparé nañ hôtel de député léegi Macky Sall Ablaye Wade nekk na fi ba jóge fi député day am oto. Macky Sall bi mu ñëwee gagné élection yi fekk na député yi ak seen i oto. mu gagné législatif 2012 jëndal député yi oto. gagné élection 2017 jëndal député yi oto perte élection yi 2022 ne député yi dootuñu fi am oto xam nga nu mu def oto yi. 165 oto yi mu ñu waroon a jëndal la dem jënd ko jox koy gendarme ñu ñuy door yu yat Abdou Mbow fekke ko Aïssata Tall Sall fekke ko. waaw Thierno Alassane Sall nekk ci. Pape Djibril Fall fekke ko. 165 oto yi mu ñu waroon a jox ñun député yi. ñu war ko dem liggéeyal ci askan wi. joxuñu ko mais jënd na koy métrage ak ay 47 milliards armement. jënde ko ay otoy police ak otoy gendarmerie. jox ko Moussa Fall mu ñuy dàq. jënd koy liif ak lacrymogène. kookoy Macky Sall xaalis boobu mu doon def ci liif ak lacrymogène yi duñ ko defaat ci liif ak lacrymogène dañ koy delloo fa ko Macky Sall jëlee woon lañ koy delloo ci. loolu mooy li yoon nangu man nag li may wax jàpp naa ne lu pertinent laay wax. li wax lu leer ko am argument bu ko gën waxal gis naa Badara Gadiaga mu ne El Malick Ndiaye dafa wor kàddoom parce que dafa waroon a warut a jënd oto yi. léegi ku défendre ku ne oto 50 millions waruñu koo jënd. yaa ngi défendre ñu jox député yi 54 millions. léegi yow ñi défendre pour député bi jël 54 millions ba noppi ne oto ne 50 millions yi daa seer. 54 millions nu mu demee. 900 000 par mois. par mois. 5 ans 54 millions la. te Macky Sall ko fi defoon. Macky Sall ko fi def léegi nga ne yow nañ bàyyi député yi ñi leen di jox 900 000 man dafa am ñu bëri ñoo xam dañoo yaakaar ne député oto ligg la ci moom d'accord. mën naa doon ligg ci moom. waaye du certain député. man mii di wax ak yow. du ndam sax nag ndax lépp loo gis lu baax doomaa ko moom. monsieur ma ëppale te maa ko mag. Ronaldinho ma grâce Cristiano. moo la ëppale tay ma mag Ndey Maara ma ëppale ak Mbappé te ñoom. maa leen mag man sama oto. daanaka 100 millions lay jar. daanaka 100 millions. weccet su tuutee ci manqué mën naa jënd ñaari oto yi 50 millions yi ngay wax. su ma fekkoon ko yor oto 50 millions ma jox la sama oto nga jox ma ci ñaar. te maa ko moom sama tur la ko def. kon man oto damay bañ li may wax ñu naan non daa bëgg oto man ba ma amee 2014 ak léegi musuma am oto boo xam ne carte grise bi nekkul sama tur te oto bu ma dawal bu ma ko bàyyee ba gën a seer laay am. kon man awma problème ak oto. mais nag da ngay xool. ma ne tag lakk nañ fi sa oto fay ñu la ko. waaw jënd ko 30 millions dawal ko 3 mois ñu lakk ko. yëpp ngir mbir. waaw léegi nag gis nga tey da ngay jël par exemple damay jël exemple rek. Mama Amy Dia. dañ ko tëj ñaari at. waaw. fal ko député mu génn rek ñu ne ko léegi député nga. man damaa wax ne sax El Malick daf ñoo teg injustice ñun député yi. parce que dagg na indemnité bi ñu daan jot. muy paas bi dagg na ko. jotatuñ ko. te oto bi jotuñu ci depuis 4 mois 5 mois jotuñu ci oto. léegi Mama Amy Dia amul paas. amul oto par exemple mën naa am sax mu am oto waaye dama ko jël exemple rek. yorul paas yorul oto. te war di dem assemblée di liggéey normalement di wàcc di ñëw. léegi amoo paas amoo oto. salaire bi nag xaju ci wala. xam nga 1,3 million. waaw. boo ko xoolee ci koo xamante ne aw askan ñoo la fal. nga bokk ci parti. du dara yaakaar naa ne am na nu muy demee rek mën naa wax ne moom. dina jafe trop nga téye ko ba mat weer. xam naa léegi wax dana jafe lool mu toog sa loxo yi ba mat weer. mais ñoom Guy Marius Sagna yëpp loolu la dem 1,3 million. Guy Marius Sagna moom wax dëgg yàlla. li muy am ëpp na loolu fuuf ndax moom député CEDEAO la. waaw
te député CEDEAO rek au moins seen salaire ñoom day romb ak 3 millions ba mu jëm 4 millions. buñ ci boolee seen i prime ak lépp. mais noonu ma la ko waxee loolu nag yàlla na ko barkeelal ndax wax dëgg yàlla kuy paas dem Afrique di wër ak a ñëw. milito ko ban mos ko man damaa gëm ne député yëpp buñ réformé. loi yi ba pare ba nga xam ne député yi ñi ngi liggéey normal. waaw wax dëgg yàlla ab directeur warut a ëppale député ab salaire. am ministre warut a ëppale député salaire parce que nag. ba Macky Sall bëggee yàq réew mi. ne day dàqe élection. fii la romb ministre yi romb DC yi ca député yi la dem. ñu yàqal ko réew mi Ablaye Wade 23 juin ba mu bëggee taal Sénégal. daa romb ministre yi romb DC yi dem ci député yi. ah am réew. dialogue bii ngay dégg buñ dialoguee ba pare dañuy takk dialogue bi yëpp député yi. député yi. kon donc mënoo maa wax ne député buy réew mi baax député koy baaxal buy bon ñoo koy bon. kon daal ma gisee Elimane daal dafa wàññi seen i avantage. dafa wàññi suñuy avantage ba pare nag wax dëgg yàlla comme oto yi daa yéex a ñëw nañuy delloo suñu paas bi ñu koy paase. ñu koy paase waaw mais oto yi parce que nag man dama lay wax de. xam naa député boo xam ne du ma ko mën a tudd nag. waaw mais billaahi wallaahi. xamul Dakar. xamul Dakar. man maanaam dañoo am ak mbokkoo ci benn côté mu dëkk ci àll ba. du ma tudd fenn ndax damay bañ ko xam. waaw bi mu ñëwee fii maanaam dafa luye néeg waaw bi mu luyee rek daanaka ba joxee caution mag yëpp maanaam mat la bu mu lal amu ko man maa ko jëndal mat la mu dëkk wallaahi watallaahi laa wax saa buy dem seen dëkk day dem fii ci tata biis yi fajar yéeg biis dem yéeg biis ñëw. góor la wala jigéen la. day du ma ko wax. du góor la wala jigéen ki dara nekk sa yoon. député la la dëkk. du ma ko wax député la daal loolu ci sa yoon. côté député la. assemblée nationale mi ngi may dégg. léegi kooku boo ci doolee dagg nga salaire am dagg nga indemnité passe bi mu yoroon. ba noppi yow joxoo ko oto. waaw ba noppi téye passe bi ne ko dama la ci jëndalu oto pendant 5 mois. kooku léegi yow boo bëgg nan lay def bay dem seen dëkk di xam le askan wi dund. ak di ñëw assemblée nationale di wax njàmbatu askan wi. dina war. léegi dinaa la waxaat beneen affaire. 900 000 bi ko député yi daan jot. dafa am ñoo xam ne dañoo jàppoon ne oto bi léegi jot naa sama 900 000 dañ ma koy jox nga dem ci banque bi. ne ko banque damaa bëgg nga lebal ma 30 millions ma jënd oto. 30 millions. banque bi lebal la 30 millions. soo koy fay bu du ci tegee intérêt bi day dem 40 millions. daanaka soo ci boolee jënd oto bi defar 40 millions la député bu nekk daanaka bala ngaa jot ci oto ba toog ci moom da lay coûter 40 millions. boo ci boolee indemnité yeeg lépp. maanaam kii yi laa wax nu mu tuddati maanaam. frais yi nga def ci oto bi. dédouane ak dédouane bi nga def ak frais yeeg li nga jënde oto ba ak lépp boo ko boolee daanaka da lay coûter 40 millions léegi 900 000 yi député bu nekk da ngay beru fee dem jënd ko oto. léegi li am mooy oto occasion xam nga Sénégalais yi bëri dañu naan oto bi dafa cher. ñu ne lu baaxoon ñu ne oto 30 millions doyoon na. oto 30 millions wallaay maa la ko wax. oto 30 millions. bu 0 kilomètre. du demee neen. du am valeur dem leen ci YouTube bi dem leen Google ngeen xool oto 0 kilomètre bu 30 millions nan lay toll. daanaka du dara te oto député nga jënd oto yu yomb mu dawal ko 3 ans oto yépp paan nga toppaat ci di jëlaat ay milliards di defaat ay réparation oto mën naa ñàkk. kon jënd oto boo xam ne wóor na la dana mën a tenir juróomi at. man jàpp naa ne moo gën. te ki nga koy defal amoo sikk sàkka ne da koy sëriwiiraat réew mi. mais comme gaynde yi ni nga leen di joxe 14 milliards ñu dem football pour jaay réew mi. comme ni nga koy joxee basket yi waaw mais loolu moo tax ñu ne léegi kon député loolu. mais gars yi dañu bëgg wax ne. li ci Sonko waxoon li ci Sonko waxoon léegi li ci Sonko waxoon dégg naa Badara Gadiaga wax ci. waaw avec tout le respect man dama jàpp ne Badara Gadiaga foofu da cee juum du ma ko wax dara tey. du ma ko wax dara. da ngay maslaa ak moom tey. non non dama maslaa ak moom dama koy jàngal rek. dama koy jàngal. waaw et puis muy wax ndànk quoi ni muy yuuxoo noonu léegi daa mel ni ku xiif daal xaw ma lu mu doon. day yuuxu rek mais gis nga Badara Gadiaga li mu wax. boo ko dee déglu da ngay defe ne Sonko daa wax waxet. day dégg. Sonko kon du kenn ko Sonko dafa ñëw gis assemblée nationale dañuy jox député yi oto. bu assemblée bi jeexee député yi yóbbaale seeni oto. Sonko ne lii dafa yomb. dafa yomb. kon suñu toogee vidéo yi bu baax li Sonko wax. déglu rek suñu toogee. waaw suñu toogee déglu ma bu baax rek. suñu toogee ñun député bi buy am oto. bu dee 50 maanaam 80 nu mu ko waxate woon 75%. dañ koy jël ci salaire u député bi. di ko dugal ci oto bi. waa léegi pour moom ko. d'accord dama ne Sonko logique bi mu wax mooy suñ jëlee sa salaire yow 75%. waaw di ko def ci oto. waa léegi bu législatif bi jeexee kuy moom oto bi man. yow yaa ko war a moom ci logique. man. maa ngi moom oto bi
waaw kon 15% assemblée perte na ko ci côté bi Sonko waxee. Sonko bi muy wax mooy pour député bi moom oto bi. mais bii yoon ñun moomuñu oto yi. moom leen oto yi. moomuñu ko léegi nga ne nañ dagg suñu salaire yi def la Sonko waxoon mooy léegi ñu jël suñu salaire def ko ci 75% ci oto. buñ paree assemblée bi téye ko. loolu moom. non loolu. Sonko méthode bi mu waxoon pour ñu amee ko oto. ak méthode bi El Malick Aw daa bokkut. te daf mel daal moo tax la Sonko waxoon mënu koo def. parce que Sonko ñaari yoon la ci wax Ndar ak benn conférence de presse. Ndar ba jox non li wax ci oto député yi rek. waaw ñaari yoon yi mu ci wax yépp dégluwaat leen ko bu baax. méthode bi mu wax mooy député bi mooy moom oto bi. mooy moom oto bi. ok dégg nga député bi mooy moom oto bi. bii nag El Malick Ndiaye méthode bi mu aw député bi du moom oto bi. kon mënuñoo laal salaire député bi di ko dugal ci oto bi. kon ma la déggee député yooyu dañ doon woon liggéey. ba pare di am oto bi ko moom yii di liggéey. sax député Ousmane ñàpp ak yooyu yëpp jëru ko temps bi laay bañ a lekk. mais dama ne. Sonko dafa wax ne nañ jël ci 75% ci salaire député bi. di ko avancer ci oto ndànk-ndànk ba mu mat. su paree député bi day jël oto bi yóbbaale. d'accord li Sonko wax muy député bi mooy moom oto bi. li El Malick teg moom député bi moomul oto. assemblée moo moom otoom kon kay doo jël salaire député di ko ci dugal waaye. député yi dañuy am projet de loi yi moom benn rek ñaar lañu indi wala ci seen mandat ba moytu. dama ne député daal yow damay wax lee ngay wax lay Cheikh dama ne. député bi mënoo ko ne daggal sa salaire di ko dugal ci oto bii. kon su paree da ngay moom oto. loolu la Sonko bëgg moom. Sonko boobu la wax. boobu la wax El Malick Ndiaye bi mu wax mooy bul joxe sa salaire bul joxe dara waaye moomoo oto. moomoo oto bi. léegi nag El Malick méthode bi mu jël. mënoo koo jël ba pare di jël bi Sonko bi di ko ci dugalaale loolu mënta ne. d'accord voilà léegi El Malick bi mu koy def tàggoon na ci waxtaan na ci wala. yow loolu wax naa la ko ne la waxtaan nañ ci. àndoo nga ci saal ba non xam nga ànd ak ñàkk a ànd groupe mënoo dem. àndoo ci dara bañ def ko nga naan ànduma ca woon. man bu xasee ba jàll. dama koy défendre ànd naa ci. ànd nga ci waaw. baax na kon oto yi bu dee. waaye nag man am naa oto bu baax boo xam ne moo gën bii. moo gën bii te maa ko moom. yaa ko moom man musuma dawal oto bu ma moomut. kon man boo ma joxoon 900000 yi ma def ci poche bi. waaw bu ma ñëwee dugg ci osan bi dugg ci ndugg mu doon ñëw teg sama néeg di naan sama yu sedd. waaw moo ma dàqal. waaye nag du ma lànk loolu di loro député bi nga xam ne moom yorul oto moom. yorul oto. waaw am na ñuy bind ci commentaire yi. soxna May Ndiaye mi ngi bind 7 mai 2000. waaw Awa Dia 21 septembre 1998. Cheikh tey dama doon ganale rek. maanaam tey waxtaan nañ ci lu bari. waaw li ñuy waxaat mooy defaat mooy rappel historique. mooy émission bii. waaw wax dëgg yàlla dañ koy def par samedi bu jot. incha allah. ñi ngi ko def tey jii. maanaam liñ tax mooy dañuy def affaire horoscope. mooy seet. ci wàllu biddiwu nit. nit ki dafa am nu mu tudd. am nu mu sant am date de naissance bu mu am. ak at mu judd ak weer ak waxtu. waaw suñu ko jëlee dañ lay mën a xoolal wax la say mbir. say mbir waaw seet gi nag amul làmbatu. amul boo wootee dañ lay maanaam dañ koy xool ba xam. dañ lay jox say sarax. waaw jox la say couleur. say couleur. jox la say maanaam nu mu tuddati. sa biddiw sa biddiw. foo jox la tabiya bi jox la lan mooy lan ngay mer lan ngay bég ci lan nga war a jëm même ab liir sax dinañ la mën a wax ne kii day teel a wax day mu paree jàng fii sax la xelam di màcc. day am na ñoo xam ne seen xel ci calcul mathématique la jëm. maanaam fii ne ki juddu juin. ki juddu février dañuy mën mat. dañuy mën mat xel bu gaaw la ñuy yor. juin ak février dégg leen ko baax. septembre mooy ñu silvisé ñu mooy verset yi. ñooñu dañuy neex xel. c'est problème mu liir la ñuy am. seen xel day gaaw duñu liir. waaw léegi damay wax ne rek képp ku am xarit boo xam ne dafa judd la. bi leen ci commentaire seen date 23 août 23 septembre. 23 août ba 23 septembre. maanaam képp kuy bëgg lu set. ku bëgg lu set. kooku boo ci amee nit koo xam ne ku ko am. dana mën a joxe lekk dana set. dina set waaw. 23 képp ku bëgg. lépp lu màcc ci yar ak jur. ay xar ay bëy ay ganaar. maanaam càmm. waaw wutal ku judd 1980. 80. waaw. wala 1980. bi leen ci écran bi 92. en direct ci Tektal TV. 92. waaw 80. waaw. dégg nga. waaw. 1980. 1992. 1992 abonné leen Tektal TV. dégg nga. Cheikh Bara Ndiaye ci horoscope bi. dégg nga. am na ku tudd Thierno Amar 14 septembre 2002 le temps muy xalaat li mu war a wax nii.
waaw am na ku tudd 1999. léegi noonu la demee. Babacar Ndiaye maanaam ñooñu maanaam képp ku judd daal 80. wala nga nekk ab scorpion. Scorpion mooy 23 octobre 23 novembre. waaw ñooñu en général tamit dañuy bëgg tool ak affaire yar ay jur ak ay yu mel noonu. mais 80. defe na ak 92. 92. waaw ñooñu ak 68. 68. waaw ñooñu foo leen fekk rek 92 68. 1968. 1980. 1992. ak 2004. 2004. waaw. ñooñu ñëpp koo ci am. am na ñu confirmé ci lépp lu jëm commentaire ci wàllu bala nga nekk ab bélier. maanaam noo ak kii laa wax de ab. scorpion. foo leen fekk tool. yar. lu yëpp lu màcc ci ay jur da leen di neex te suñ ci duggee day dox soo ci amee xarit. lu jëm ci loolu boo ngeen ci demee day baax yow ci sa bopp boo ci bëggee dem. day baax. lépp lu jëm ci wàllu tukki. dem ak ñëw. ku juddu juin. ku juddu décembre. waaw soo ko amee dina baax. 1979 ku ci juddu mën ngaa bëgg tukki. 1991 ku ci dugg mën ngaa bëgg tukki. 2003 ku ci judd mën ngaa bëgg tukki wala bu dul tukkee ab dox rek. waaw. Ansela ak papa. waaw wala nga nekk. mois de juin. wala nga nekk maanaam waaye nu mu tuddati. bélier. non du bélier damaa juumoon bu dee bélier laa wax de. juin. mooy gémeaux yi. wala. tuddoon nga waaye décembre laa wax. waaw kii nu mu tuddati waa décembre ñooy. sagittaire. ñooñu dañuy bëgg affaire tukki. lool lépp luy màcc ci liggéey. su ajoo ji tukki jox leen ko. jox ko waa décembre. danañ ko def. dégg nga. kon ku judd décembre demal doone hôtesse de l'air. waaw ngay góor wala ngay jigéen. 67 dama ko ñëw ak 67. waaw. 67. 79. 91. 2003. waaw. ñun ñu tukki koo ci am doom ba mbokk baa xoolee boo ko xoolee. nga fekk ko mu toog dana jafe lool. waaw liggéey bi toog sax du leen saf moom dox rek. waaw ak Gémeaux. ak. ñoom lan moo doon seen feebar. ak Sagittaire non ñëwuma ci loolu tey. ñëw ci loolu léegi. ak lan nga bëggaat maanaam. bu dee nit ku wóor koo xam ne du la wor. waaw ñu dul wor. léegi kooku mois de mai. mooy. tóoro yi danañ bëgg xaalis nag danañ xaw a gaaw a mer mën a mer comme noonu ma ko waxee woon ca commencement ba mais en général du ñuy wor. waa mai. 85. maanaam 61. waaw 73. ci Tektal TV YouTube bi lay amee jàpp leen ko bu baax a baax. waaw 73. 85. dégg nga 97. ñooñu ñëpp. koo ci am. du nekk nit koo xam ne en général dina mën a denc secret. dinañ am alal wala ñuy ànd ak borom alal waaye mën nañoo dëgër ba du ñuy wor. du ñuy wor. waaw. gis ngeen kon Scorpion bind leen bu baax a baax. ci écran bi waaw. léegi noonu la demee. yaakaar naa temps bi dafa xaw a bari. mën nañ ko tënk foofu léegi daal li ci am solo mooy lépp luñ ci wàllu aju ci loolu soo wootee rek ñun dinañ la wax. lépp luñ la war a wax. ci këfin te bu soobee yàlla dinañ ko def ni mu waree. maanaam nit ki bëgg seetu boppam spécial am daal wax. ay sangatu njare. sangatul ubbiku mooy. ñetti sunguf yooyu may def bu wert bi bu weex bi ak bu sunguf yu neex la ci. ku bëgg a bay rek ubbeeku moom ak wërsëg. ak yeneen yëpp daal ak wàllu rab wàllu saytaane yëpp rek. lu ci waay soxla daal. ak ñi sëy muy tas insha allahu taala. soo nu woowee rek dinañ la ci taxawu. ba nga am ko ni nga ko bëggee kon mën ngeen a jaar ci Cheikh Talif ci numéro boobu. numéro boobu 77. 527 18 07 c'est leer bu baax a baax. waaw ak ku bëgg a sëy di ñaanal comme tamit nag bu ñu waxtaanee nii ba pare tamit jaaruñu ci Iran. ak Israël waaw dañu mere. waaw loolu la. maanaam Iran moom. wax dëgg yàlla comme suñuy mbokki jullit lañ. yàlla dañoo nekk ci ay taxaw. te man Imaam Khomeini sax dafa bokk ci samay soppe. Ayatullahi Khomeini. waaw maa ngi leen di ñaanal daal yàlla may leen ndam ci liñ nekk. te delloo si jàmm ci réew mi. amiin waaw nag yonent bi ñoom nag la leen yàlla jàngaloon. mooy waaxidu lakum mastata'tum min quwwatin wa min ribaatil xayri turhibuuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum wa aduwwa lakum maanaam loolu la leen alxuraan
digaloon. ña nga ca. ña nga ca. parce que bu ñu leen mënee attaqué. ci bett ñuy wane résultat yi ñu nekk mooy waajaloon nañ seeni ngànnaay. ngir nooni yàlla yi. ak seeni noon. ndax addu wallahi képp ku nekk noonu bi yàlla. maanaam noonu jullit ñi la. te ñi ñu jàkkaar lool ñooñu noonu yàlla lañ. noonu yàlla waaye nag ay noonu yu mat noonu lañ. kon yu mat a bàyyi xel. fulla ak fayda gu ngeen ci mën a def rek ba yàlla si gil leen ci def leen ko ndax. ñoom moom seenu caay-caay moo tax man. kenn mënut a séq ak ñoom dara jàmm sax boo ko séq ak yahut sa xel du dal. waxuma la nag ab ay. kon yàlla na leen ci yàlla sagal rek te musul leen. amiin te Trump maandu ci wala. non du ci maandu moom. du ci maandu waaw du ci maandu moom day déglu rek bis bu coono yi Israël yi bu yokkee ba gën a dëgër. ragal naa dana wut prétexte dugg ci. waaye yàlla bu yëf yi yegg foofu rek. yàlla bu yëf yegg foofu. da ngaa bëgg mu jeex daal. waaw Israël gañe mu jeex wax. sëñ bi déedéet jàmm rek nag. waaw daal jàmm lañ bëgg. waaw ay mellentaan moom bu ñay yi xeex. dañuy ñaan rek jàmm am te ñun Sénégal daanaka mellentaan lañ ci wetu ñay yi. kon yàlla may jàmm rek jàmm am. ñu doxal. macha allah waaw wasalaamaaleykum léegi la réew ci Sa Thiès ak kii kuy daan. waaw Sa Thiès ak Zarko man yooyu sama yoon. lamb ñoom ñaar ñooy bëri nag wax dëgg yàlla sama yoon nekku ci. gis naa Sa Thiès mu xam talu de mi ñooy benn melokaan bu ko kenn xam ne sama yoon nekku ci. nga lamb maanu nga ci. non dama ci masa maanu. lu ci sama yoon. dama defal benn témoignage ci sa xarit Sa Ndiogou damaa gis am ko attaqué réew mi yëpp ànd jàppale ko ndax waxam yu rafet Sa Ndiogou. waaw émission bi day bëgg a gudd nag. waaye. loolu dinaa ko sawar donte nag bëgguma nga tudd fi turu kenn. parce que Assane Mesere ñëw tamit. waaw bëgguma daal nga tudd fi turu kenn bu dee Sa Ndiogou nag mën naa cee wax. Sa Ndiogou waaw. mooy Sa Ndiogou ku mu neex nag nga wax ci moom. lu la neex. waaw waaye Sa Ndiogou dafa am particularité boo xam ne dama koy laaj waa réew mi ba xam. yomb na wala yombut. Sa Ndiogou muy ban. mooy depuis kañ nga xam Sa Ndiogou muy liggéey Walfadjri. yàgg na de ëpp na ñaar fukki at ak juróom. yàgg na du léegi. mas ngaa dégg benn yoon ñu ne Sa Ndiogou daa tardé tey. déedéet doo ko dégg de. mas ngaa tijji télé bi tey ñu ne Sa Ndiogou daa absenté. déedéet ba bët yi métti sax da doon ku mën a yor ñaar fukki at ab poste di ko liggéey. te bis bi nga war a xëy heure bi nga war a xëy si da nga koy xëy si ci jàmm. bis bi nga war a xëy si dara du la manqué loo kooku loo am ci àdduna mérite la ku la yab. ku la yab daa xamut kan lañ war a fonk. parce que jàpp naa ne àdduna lu fi nit am rek boo nangoo fonk sa liggéey rek. foo yëgut ci yow la Sa Ndiogou lu mu amul ci àdduna ci moom la. ci moom la voilà. ay analyse politique ak nangam Sa Ndiogou même ba mu daan comédie. ci politique la daan comédie. ku ko bëgg a xas ci comédie kon. ma ngay jël ca Madické Niang di wax la di jël ci actualité bi di ko waxaat. di jël ci maître El Hadj Diouf defe naa ne loolu ba mu koy def fii ci Sénégal ñu bëree bëri ña ngi ca daara ja di jàng. kon man mii maa nga woon ca daara ja di jàng. kon bu ñu doxee ba tey jii maanaam muy wax ci wàllu politique jàpp naa ne loolu lu yell la. li ci des nag mooy li ñu xamul mooy Vladimir Zelensky. moom ab comédien la woon. ab comédien la woon. Poutine toog na moom mu ñëw fa en tant que comédien. def spectacle bi. Poutine toog di ree moog jabaram. ndeysaan pourtant tey moo dem nekk président Ukraine. président di xeex ak Russie. xool loolu di xeex ak Poutine. te pourtant comédien la di métier. kon kan fan lañ waxee ne ab comédien du tekki. wala dafa am fooy limité wu wala dafa am fooy yem. bi ci des mooy Sa Ndiogou xam nga liñ xamul mooy comédie fi muy nekk ci nit. maanaam vraie intelligence mooy comédie. mooy comédie. waaw nit foo nga am xam-xam. xam doomu aadama. xam li ñuy wax ilmu nafs maanaam xam. maanaam doog a mën a reetaan loo nit. doog a mën a voilà kon comédien rek égal borom xam-xam. borom xam-xam waaw. kon daal Sa Ndiogou ku bëgg a xasee comédie yooyu da ngay. non loolu nag. man de jàpp naa ne comédie. football. bëre. musique. menuisier. journalisme lépp métier la rek. métier la rek li bon daal mooy nit ku nanguwut a liggéey. wala koo xam ne da ngay jël yëfi jàmbur. wala koo xam ne da ngay def ay yëf yoo xam ne yoon nanguwu ko. ñi lay jàpp di tëj ci kaso bi wala ñi lay wër ngay daw wala yu mel noonu. mais jàpp naa ne bépp façon bu doomu aadama di mën a jaar bay am alal ju lew di ko dundale ak njabootam. loola képp ku taxaw di la ca xas wala mu la cay doya dal. wax dëgg yàlla la muy liggéeyee gënut li ngay liggéeyee. macha allah loolu moom man loolu laa jàpp. kon Sa Ndiogou daal ñu ngi koy ñaanal. ndax témoignage bi nag wax dëgg yàlla Sa Ndiogou rek nga ma laaj. waaw Sa Ndiogou ak dama cee sawar lool dama ko xam. ci dëggu dama ko xam Sa Ndiogou. waaw
mi xam naa ci moom dëgg bu dama baax koy wax feneen foo nekkul. wallaahi dama naan Cheikh Talif ak Sa Ndiogou laa xam ci ñaari sénégalais yoo xam ne ñeme naa leen a dénk secret bu ne. ñeme naa leen a dénk alal ju ne. billahi baax rek yàlla xam na ko. wallaahi waa si baax rek yàlla ñu te boole te loolu lépp sa rafet bët yi moo tax ma wax ko. na man kay dégg naa ko fu bari ko xam dëgg yàlla man yàlla boole daal yàlla xam boole daal Sa Ndiogou tamit yi dafa yor qualité ji koy qualité nga yor ko ngeen àndi at non man moom man Cheikh man baax naa bon naa man damaa nekk nit koo xam ne damaa bëri bañ neex naa deret mën naa kaf mën naa ree mais nga Sonko bi ñu demee ci màggalu Tuubaa gi jàll dañoo toog ci kanamu sëñ Bass Abdou Khadir mu jékki-jékki di ma tooñ daan may kaata ma xool ko mu ne ma dinaa la booleeg sëñ bi ma ne ko ci lan mu ne ma dinaa ko wax ne ko da ngaa naqari deret ma ne ko naqariwu ma deret dama am fulla del maslaa am fulla ak naqari deret bokkuñu mais ça man bu ma mënee ànd ak nit rek dem ba bàyyee la sama bopp rek cela veut dire que gis naa ne nit ku mag la daal Sa Ndiogou non te dafa am parole sax surtout parole ñaar fukki at ak nangam mi ngi wax mosuma dégg mu wax loo xam ne dañ naan accam waaw loolu moom moo Sidi Lamine laa mas a gis ñu def ko mosuñoo wax waaw Ndiogou moom yàlla na ko yàlla gën a jàppale daal ak ñi waa Solution TV ci ñoom Baye Assane Mesre défenseur bi ak milieu de terrain bi Sohaibou mooy Tony Kroos Sohaibou Diop Baye Assane Mesre ak ñoom waa Solution yëpp waa Solution TV ñoom Modou Diouf ak gars yi foofu daal ñu ngi leen di parce que ñun benn la nag Tektal TV parce que Sa Ndiogou moom dañoo jàppale ci lu bari sax ci bi ne xos ak Moustapha Diop Walfadjri Moustapha Diop Mame Birame ñëpp yàlla na yàlla barkeel daal baax kon ko abonné Tektal TV rek dama abonné Solution waaw Walfadjri la nga gis nga Walfadjri waaw Sidi Lamine dafa nekkoon fii ci Sénégal nguur gu mën a àndal ak ku mën a fii ne Sidi Ablaye Wade xaritama Abdou Diouf xaritama Macky Sall xaritama waaye boo day jalgati àqi sénégalais yi dala koy wax boo sàccee dala koy wax loolooy dem ba ngeen dëngoo waaye Sidi défendre nguur ak contre nguur nekku ci ci logique am la nekk boo sàccee foo mën a aw mu wax la ko Idriss Seck bi ko fii Sidi di attaqué fii booba ñoom ñaar ay waay la waaye dafa def lu mu ta def mu attaqué ko jàpp naa ne Walfadjri bu gungee Pastef ba mu yéeg bu sàccee na ko wax bu loree askan wi na ko wax waaye nag sàccut lorut askan wi nga ne kaay leen ñu ànd fenal nguur gi dina metti de wax dëgg yàlla Walfadjri du doxee noonu Sidi du doxee noonu waaw ku leen tooñ te Sidi nag ba muy doxit da doon xeexal Sénégal pour ñu am njiit loo xam ne day mën a taxaw jiite julli premier ministre bu mën a taxaw jiite julli président assemblée bu mën a taxaw jiite julli président assemblée nationale day taxaw jiite julli président de la république def ko premier ministre def ko Sidi Lamine loolu la doon xeexal réew mi bu ko xeexoon ba réew mi jot ci day taxaw garde ko pour du yàqu waaw day taxaw garde ko xeex nañ ba am ko nag réew maa ngi dox kenn sàccu fi kenn fenu fi kenn détourné wu fi gaa ñi jub nañ ñi ngi jaamu yàlla nikkuñ ci pale bi naan sàngara nikkuñ fiy fati gone defuñ fi lenn lu ñu war a def kon nag Walfadjri de moom la voix des sans voix la te peuple Sénégal mi ngi ci ginnaaw askan wi mi ngi ci askanu Sénégal mi ngi ci ginnaaw pouvoir bii Cheikh Niass yàlla te ku ko weddee maa la jox rendez-vous jege wut de waaw waaye bindal denc maa la ko wax tey 2029 candidat yi xëccoog Sonko réew mi ñooy ñi gën a ñàkk a liggéey ndey ci Sénégal maa la ko wax 2029 nag bind ko tey 2029 ci Tektal TV jii man maa la ko wax parce que Touba bu ñu demee ba 2029 candidat yi gën a ñàkk a liggéey ndey ñooy nekk candidat di xëccoog Sonko réew ndax maa la ko wax den door gàcc maanaam timis ñu dóor leen yàlla kon yàlla ko yàlla def ci réew mi neex bu baax damaa ragal sax candidat bu génn campagne xëpp la suuf ni la dëppal dana fi am 2029 kaa bëgg laa jógee nag yàlla wan na ma lu bëri mais kon waaw bon ba 2029 insha allahu taala insha allah kon yàlla ko Sonko fekk ak wér yow dañ koy fekke dañ koy tal dañ koy gañee sa papa ci kaso bi nag da koy fekke kan ji papa bañ a fekkee mooy pas fekkee gud dara de yaay ba jaxate bu fekkee gud dara fekkee gud dara daa des fi des na di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis Rasulullah léegi dinañ ñëwaat waxtu bee di dab asalaamaaleykum wa rahmatullahi koy sant koy gërëm jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis sama numéro 77 527 18 07 ñu def audio yu gàtt ak
tënk wax ci farata bi bu baax a baax gërëm nañ ñi nga xam ne que ñu ngi bëgg Tektal TV li ma sol moom Mohamed Ndiaye ascenseur Palme de Mallorca moom indi lii yu bëri rek jox ma si borom këru Patricia ak papa yi Soxna Jaara ak Marga ñoom ca fële la nekk Palme de Mallorca mami d'enfant France Sayer Fall mami d'enfant ñëw nga Paris fekk moom gisantewu leen mi ngi koy mittilu mi ngi lay nuyu bu baax fu mu toll Sayer Fall Espagne sama nitu bopp Ousseynou Li Allemagne sama nitu bopp Mamadou Sow Allemagne. waaw Serif Ibrahima Aïdara Tidiane waaw yaa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko siyaare. Serif Ibrahima Aïdara Tidiane Cheikh Bara Ndiaye mi ngi lay nuyu mi ngi lay siyaar bu baax a baax gërëm nañ soxna kat yi ak ñëpp équipe technique bi ñu àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade. baax na Baye ma Samba Diop nekk ci nouveau marié la nga ñaanal ko bu baax takk na soxna Asia Maymouna Guèye dëkk fële ca France Baye Mass takk na kon petit day takk ñaareel PG takk ñaareel man takkuma ñaareel wutuma ko docteur takk ñaareel xewal dikk loraa nga dak soxna may Diop ci réalisation bi gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop Alaaji Suluxu Ndiaye soxna Zeynab Diop bébé Mohamed Diop Dame Diop ak nijaay Seexu Jaxate soxna Fat Jaxate man Jaxat Soda ak ñëpp daal ñi nga xam bëgg nañ Tektal TV télé tollu ko fii xewal dikk loraa nga dakk jaajëf